bépp góor bi nga xam ne dangaa amee ay jafe-jafe ci sa néegu sëy moo xam dangaa amee éjaculation précoce wala nga amee impuissance wala faiblesse sexuelle bu mu ci mën a doon lii ma lay tegtal nii soo koy utiliser suñu borom mën na la cee dimbale. wala sax nga gis ne dangaa gis ne li ngay génne ci ndox bëreetul wala sax nga gis ne li ngay génne ci ndox gis nga ne dafa oyof muy mànn yu bu oyof soo utiliser li ma lay expliquer nii dafay deñ te yéen góor ñi ngeen bàyyi loo leen dégg diw ko ci seen awra yi. dafa am benn waay bi may woo téléphone barki démb nee na dafa am lu mu gis ci TikTok bi diw ko ci awraam mi ngi ko ci diw la awra bi gëj a jóg. nekk leen ay nit ngeen bàyyi seen dof-dof gi awra loo waroo loo gis wala loo dégg def ko ci. tey jii ma lay tegtal soo jëlee lu ci mel nii sungufu mboq nga boole ko sungufu ginjeer boole ko ak gerte noflaay mooy sunguf si rek nga mélanger ko di ci jël kuddu suba kuddu bëccëg kuddu ngoon fu mu la fekk bu fekkee da nga amee problème azoospermie wala nga amee problème oligospermie bu mu ci mën a doon boo ko jël suba bëccëg ngoon dafay deñ complètement soo ko mënee jël ñaar yoon ci bis bi baax na soo ko mënee jël ñetti yoon ci bis bi baax na. sungufu ginjeer ngay wut ak sungufu gerte muy gerte noflaay bi nga boole ko ak sungufu mboq di ko jël ñetti yoon ci bis bi wala ñaari yoon ci bis bi soo ko mënee kudd bu ndaw fu mu la fekk yooyu la jafe-jafe moo xam da ngaa amee mànn yi bu oyof nga gis ne sa mànn yi dafay oyof soo koy jël da ngay am mànn yu normal te doo am benn jafe-jafe amul benn effet secondaire. nekk leen ay nit da ngeen xool li ngeen di diw ci seen awra yi bu baax a baax.